mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Allahu akbar. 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 Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى فجعل سنقرئك فلا تنسى إلى ما شاء الله إنه يعلم الجهل وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت ذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى التي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله الله أكبر. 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 الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان من سبحانه وسلم. سبحان من لم نجد إلى معرفة كونه سبيلا بل فعل لنا إليه سبيل الإرفان العجز والحيران. أحمده وأوحده وأقدسه وأمجده والصلاة والسلام على سيد الحاضر والباد وعلى آله وصحبه الأوهاد. الحمد لله الذي شرح لنا صوم سحره الأعلى لمخالفة النفس والهوى ولم يجعل لسائمه وكيلا سواه وسجن لكل واحد شيطانه. قد كان أخواه وجعله كفارة للأوسار وجنة لنار وسماه رمضان
لحرقه الذنوب وختمه بيوم الشينة والسرور ليتوب على من يتوب ونوع لعباداته رفقا بالمخلوقات جل جلاله وعز كماله وتقدست أسماؤه وصفاته سبحانه وسعت على الأنام رحماته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. gannaaw ba nu sante yàlla julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam won leen tarjumaan ji mooy ni nga xam ni moo nu fuy tax a daje ni nu ko doon defe moo di woor jàpp ci lépp ba koor gi jeex nga war a génn sant yàlla seet sa koddaay bu set bu laab nga sol ko génn nag sant yàlla. yàlla day wàcc ay malaayika fii ci ñun di nu seedeel sunu bis bii ci sunu ragal yàlla bii kon yàlla na ko yàlla nangul. bu nu yàlla nangulee nag di nga génn fii wan wàcc lor boobu dañ koy jël soppili ko muy mbindeef boo xamante ni bi yomal xiyaam moo lay jàllale siraat yàlla na ci yàlla demal. gannaaw ba nu sante yàlla julli ci sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di sant yàlla ndax yàlla nee na la in sakartum la asidanakum kon ginnaaw ñoo ngi koy sant dina nu dolli tuub nanu jëme ci moom yal na mu nu nangul. nu ngi jéggalu fu nu mën a toll di seede ak mbuurte ci yàlla buur bi nga xamante ni boo ko jaamoo mu fay la boo ko jaamoowul mu isaab la. jaamu gu ànd ak njariñ ñàkk gaa jaamu ànd ak lor kooku mooy yàlla. yàlla moomu kenn du bokkaaleeg moom doo taxawal lu mel ni moom ci sa xol nga xam ne bu la yàlla defalul nga ne kii dina ma defal loolu yàlla bëgg ko kooku mooy sharik. kon la sharika lahu du nu bokkaaleeg moom ci lenn ci li mu nu sant du nu ci def lenn lu dul lépp lu ñu def rek ci moom lenn ko jubale. seede nañu gëm te dëggal ni moom dong mooy buur bu yeyoo jaamu nga ànd mu fay la ñàkk kaa jaamu ànd ak nga loru ci yàlla moomu rekk moom moo fi nekk yàlla na ko yàlla nangul. yàlla moomu amul kem amul ku muy tollool amul muy niroole amul koo koy tëkkatleel amul kenn ci manam lu dul yàllaa ko may manam boobu. boo demee ba naw leneen lu dul ci man-manu yàllaa may li ne loolu nga naw yàllaa ko may man boobu kon loolu yàllaa ko yeyoo. bul fexe ba dendaleeg yàlla ak kenn laysat lahu kufuwan amul ndende amul nawle amul dara lu ko jegeñ kon yàlla na nu yàlla nangul màggal gi nu koy màggal. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.